الهاج فضل في أيامه منن فيها يخص وفيها فادت المزن. الهاج فضل في أيامه منن فيها يخص وفيها فاضت المزن. الهاج فضل في أيامه منن فيها يخص وفيها فاضت المزن. ma na nga ko jàppale waaye nit ku baax la koo xam ne fi ko yàlla boole lu mu am nañ ko fi def nit nag boo amul kilifa seetaale doon kilifaam yow nag amul kilifa sa kilifa nag man motuma seere ci moom man Cheikh Mamadou Lamine ndax lim lay may kenn ko jaxasoo moom dootoo jaxasoo ko yàlla bind nan la nu yàlla taxaw yàlla defal ñu jàmm jàppal te bul bàyyi rek kenn du la mën a fay nag ku dut sëñ Fallu dafa magul ci taalibe alaaji yi te alaaji ku ne jëfal na ko lu baax waaye pas-pas nag la am. xam nga lu wax moom bu dajee rek est-ce que il faut nga def ci seere kii nga ñun ñii di ay bokkam man maa topp ci yaayam. kii waaw. jaaj xaadim lu man dong nag ku ne dem na ci bureau ba ca fan doon jaayee ji ak ka man lu baax man xaw ma ne yéen a bokk yow il faut nga baax aywa waaw man daal moo ma ko jàngal ci moom laay roy. moom bii nag dama ko gërëm fu gërëm yam ndax li nga xam ne amuñu dul moom mu yoonu Sëriñ tubaab yi boole koog dara te macha allah yaru mate na ko kóllëre gi gis nga kóllëre mag Sëriñ Baara ni mu ko taxawoo noonu la def mbokk gi ci la tàmbalee man nii lépp loo xam ne nee naa ko xaadim nangam moo tax bala ma koy wax nangam naa ko sedd ndax lu ma ko wax dana ca def ba def ca lu raw sa njort ku ko gërëm laa ku ko sant laa maag samay bokk yëpp nag tàmbalee ca yaayam ak samay rakk sant nañ ko gërëm nañ ko di ko ñaanal nag fu ñaan mën a toll kii nag sëñ Xaadim moom mooy Alaaji Baara rek moom laa njëkk a xam moo doon sama sëñ Fallou xel comme gun ma sa dem rek fekk na ko fa ci sëñ waaw kay sëñ waaw eggalal loolu moom yëpp mooy wax ji rek mooy aw ma ko dul moom rek Alhaaji Fadilu soowotee ku gantu di jaam ngir su talee digg yaa tax ñun de wiisi nanu Alhaaji Fadilu noo ngi noo la gëm ba mu doy kem sulaam duutu jeexal ñépp rekk nanu Alhaaji Fadilu fi ayyaamihi minanun فيها يخص وفيها فادت المزن الهاج فضل في أيامه منن فيها يخص وفيها فاضت المزن